moo tax liñ ci gisagoon daal mooy njabootu sëñ Touba yi di ay doomam di ay taalibeem yu mu gërëm ñi ngi dem ci biir Sénégal di fa fekk fu kenn nekkul ñu gor ko nekk fa di fa jaamu yàlla nga xam ne jublu gi mooy jaamu yàlla di fa liggéey di fa daan seen doole ba dàq fa coona nof lay fekk leen fa loolu mi ngi am ndax nag keneen ku dul jullit te doo murit loola jaral loolu dana am loolu mooy laajte bi ndax ñoom nattukaay bi ñu am mooy li ñuy wax humanité te humanité boobu moo yóbbeeti mu ñu jaxaseeti ko xajaleeti ko di seet luñ ciy jox góor ak luñ ciy jox jigéen ak luñ ciy jox gone ak luñ ciy jox ndaw waaw kon ñoom balance bi ñu jël di ci peese muy humanité taxul mu mën a régler seeni jaaxle moo tax fokk ngëm da koy lal ak njullit da koy lal ndax leneen lu mu doon jiitu woon nañu fi te ñu ngi doon dund coono bi di am bëgg-bëgg bi te taxagul te yor nañ moyens yi itam surtout loolu yor nañ moyens yi gannaaw yor nañ bëgg-bëgg gi yor moyens yi lu tee solution bi ñoom ñu mën koo am moo tax dafa am lu leen manqué mooy ngëm moo tax yaakaar naa ne mënumaa jàpp ne ak Touba te waxuma ko ngir naan Touba wërta am morom du loolu en tant que expérience bu ñu war a joxe wala am mbir mu ñëpp war a bokk mooy wóor na ma man ne deesu dégg ab dëkk boo xam ne dana mel ne Touba te tënkuwul ci lislaam tënku ci gëm yàlla ñaan yàlla ba yàlla nangul ko dégg nga mu liggéey bu toll ne bi sëñ Touba liggéeyal yàlla nga xam ne loolu dafa tax mbir mi mën a am ci loolu rek nag lay mën a am. laaj na it sëñ Moustapha Saliou diiru délégation bi mu nekkee Istanbul ndax amoon na ay bailleurs de fonds yoo xam ne Touba soxal na leen lii la leen tontu moom ñoom journalistes yi. bailleur de fonds nag moom ku yor xaalisam di wut koom-koom nu mu yokkoo la kon kooku jërut ngay nekk ne nangu na ak nanguwut moom fu mu gisee lu woom loo xam ne da ci du def ngir yàlla moom waaw aw xamut ngir yàlla day def ngir dara ñëw kon moom fu mu gis marché boo xam ne am na ca kóoluteef ci wàllu mu nekk lu stable ba pare di nekk rentable loolu moom fu mu ko fi gisee moom bu doon feneen nit dana fa dem te loolu moom am na Touba kon nag genn wàllu laaj bi moom moo mat a tontu mooy ndax Touba dana nangu ko soppi ngir nga di ko dimbali sàng bi sëriñ bi di wax di soññ màggal gi waxaat na ne mi ngi sant taalibe yi te di leen yëgal ne noon na leen li feeg laajagu leen dara mooy seenu joxe daa jiitu moom mu di leen laaj wax na ko sàng nee na it kon seenu joxe gi jiitu na soññ gi kon nag noonu lottu gi daf ci amul goo xam ne dana tax ñu duñu imposer seenu doxin kooku moom du am waaw ñaareel ba itam Touba dafa am caractère diine ak bu murit gum yor goo xam ne moo tax mu mel ne mbubb moom moo wax bu ñu sàgganee ñu soppi ko nu daal di yem ak ñëpp moo tax luy dugg Touba day doon loo xam ne na fa addiyee duggee rek mu dugge ko fa teg ci loxol kilifa gi moom guddeeg bëccëg mi nga xalaat la war a am Touba yàlla fa jaadu fa ñu nangu ko fa ma ngi koy jëf waaye nga dikk nag wax ne lu mel nangam laa fi bëgg a def te nii laa ko fiy defee loolu moom buñ ko defee doon ko nangu te lottu gi ñàkk lottu gi nag moo nu dimbali ci kenn du ñu imposé loo xam ne soxlawuñ ko. li nga xam ne benn tontu laa ci mën a am mooy wóor na ma ne délégation officielle jóge na Sénégal dem Istanbul wante bokkunu waxtu wuñ fi jógee dem Istanbul bokkunu fu nu nekk bañ nekkee Istanbul bokkunu ay liggéey yu nu doon liggéey lii privé la lee di officiel bokkunu ay liggéey ak fu nuy liggéey yi ca Istanbul bokkunu waxtu wu ñu jógee itam Istanbul moo tax dëgg-dëgg délégation boobu lam fa nekkee kooku moom dese na ma leer moo tax sama xam-xam yëpp man maa ngi ko jëmewoon ci lii ñu ma santoon muy délégation Touba daal moom maîtriser naa ko te mën naa cee tontu. su fekkee ne amul beneen laajte kon te yaakaar naa ne noonu la kon maa ngi leen di dellu di gërëm di leen sant ci may gi ngeen ma may ma mën a leeral li nga xam ne au ma woon occasion man koo leeral may itam waa Sénégal ñu am lu leen leer ci li nga xam ne moom la rawatina bokki talibé murid yi li nga xam ne seen délégation bi Serigne Saliou Mbacké yebaloon Istanbul liggéey na ko fa ak la ci juddoo loolu may ngeen nit ñi ñëw xam ci la nga xam ne moom lañ ci war a xam noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal yàlla yàlla dimbali leen ba li nga xam ne mooy njëriñul nit ñi ak njëriñul xel yi war a jubbantiku jooyantiku lépp yàlla di ko